taan fan mi mënul naaw ma yàq sama yoonu tool. bëgg ngaa dégg dëgg. waaw yóbboo nga def compte yu ndànk de 20 000 francs laa ko jëndee fi mu toll nii moom maa moom gitaar. ma yeewu suba teel. kooku di Ibra. yàq Ibra sama na ngeen def yoonu tool. gëj naa laa gis waaw de dëgg rek ñetti fan ci tey xaw ma ñeenti fan. dëgg la kay ñoo ñoo ngi nii. maa ngeen def ak coono yi Balla Gaye bi yëpp jàmm mbaa bërëb bi lépp jàmm la ma dem yëpp maa ngi bàyyi xel bërëb bi naan danaa fekk lii fii ak lee fee ak lee fee waaye tubaarkàlla dara ñàkk fi dara ñaawul wuy ma damay dem Sandaga nii te dama faa bàyyil woon bërki démb ay saako yu soble léegi nag ak ñaanti saako yu pomme de terre comme na ma daan def rek waaw léegi bi versement bërki démb ak bu démb ak bu tey mu mën a dem jëli lépp noonu ayca comprendre ayca mu gaaw ah versement bi ñetti fan yi waaw benn ak versement yi moom dugg na ca ñamu war a dugg benn bi mooy compte lañ ci jënd 35000 compte la laa jox Ibrahima ay yow kii lu muy ngalaju plus lay def ah Kodo naam damaa bëgg say bët yow nga teg ko fii man mii maa wax ak yow maa lay laaj versement bi ñetti fan yi na ca dal mboo wax nga ama jàkka nga de Aïcha dama ni versement bi waaw jox naa Ibra 35000 xanaa dégg nga ma mu ne jox naa Ibra yow kii nopp lay dégg wala lay dégg man déet jox naa Ibra 35000 xanaa dégg nga ma noo joxee Ibra 35000 compte bi moo daggoon ma ne kon nag guitare bi nay xumb man waaye yow man kortu Ibra bu dee tipp daggalu ci sama yoon yaa ko yónni ni ko demal rajax kuddu jox la kii Ibra kan moo yónni Ibra moom ma ngay profité ginaar ga day mel ni ko du lekk Ibra man tegal pooj bi tegal man tegal pooj bi Ibra da nga teg tànkub ganaar bi wala doo ko teg tegal lii bu fi gañ de Ibra bu fi gañ de Ibra kan moo la yónni ci kuddu mi 35000 ma ni kan moo la ci yónni kii corde guitare dafa ise woon xam nga te place bi day wér. waaw Ibra sa corde guitare waxuma la yii sa waaye bu nee tipp sama yónneeku ci Ibra da nga teg yax gi mbaa doo teg yax gi. li ma la wax rek moom daa buun yàq tabaski ba tabaski la ko lekk ise woon bi muy ise léegi. yow kan moo la yónni ci kudd laa wax kan moo la wax ñëwal ci kudd mu jox la 35000. xam nga dama ne liggéey te bëgguma fi wéet moo tax ma kii. ah loolaa tax nga ñëw sosal ma. sosuma de dama ko ni. yow Ibra kii yónniwu la. yow du ko yàmmalam bi. ma ne ñaata corde nga ci jënd ñaata corde. buy ma ngay jooy juróom benn corde du yëpp a ngi ci guitare gi. lonkil jox ma lonkil. Ibra bu fi gañ Ibra lonkil waay. xool lonkil. tumin ba xam ne boole ci. ayca defal li yàq da gañ ga gañ wala ga ca biti teg boo laal palaat ca biti waaye ayca waay Ibra patron del noppi Ibra da nga demam doo dem yow bul fubal kii ah kanam bi comme ndoxam li njaan ndoxam li ku kon ki nit ku yées ki way yow ah qu'est-ce que c'est ça man de Ibra mi bu musul feebar seen man Ibra masul feebar ak kus yow mi yaay ku wopp ku dee ki ku dee yow nan la nit di ñëwee fii na ma ne la per nee na nga jox ma nangam ak nangam rek nga ni tëpp jox ko kudd foo teg loolu yi kudd ñàkk laa respecté de passé wul nga yónni nit ma bañ koo jox la mu yónni yow yónni nga Ibra yóbbu yónni doyen ku ne nga yónni ko fu mu jox doyen kaddu kooku laay bañ a dégg man kaddu bàyyil fu ma demee rek nga di ma jëw di la jaw léegi su nga ne du teew ñu nataal ci te nag per ku ñàkk kersaa ngi ni ku baadoo laa ngi ni yow xam nga baadoo la lan nga rapide buy senn client rapide. xam nga rapide bu yeb ay client ba mu baax mu leen di senn ca suuf yow moom nga boo paree xanaa wax xam nga boo paree wax ma xam nga day wax ji man client fisc laa client fisc dañ ko war a jox cër ci barab ba muy jëndi see bu gisee keneen rek commencé indi baadoo laam gu ëpp gi bàyyi si nii nga mel client keneen yam man keneen na ma la gënal ndax keneen ku ñëw day jënd yow da ngay sàcc Kodo waxal ci wax ju bees ji li fi xew yow sàcc kuy sàcc yow lay jàppale doo noppi doo tëj sa kaaba gi xam nga lu may laaj ama mooy xaalis bi lay laaj fu mu dugg doyen jox naa ko enveloppe bu 150 000 laa ilaaha illallah kee mën a nar booli ganaar mu ne yéen da ngeen a xiif mu ne sa commissaire la tëj ca brigade bi dina dóor yi metti ndax wax ju bari ji ngay wax la tëje benn ñaareel ba ca des jox naa ko lii lu ne jox naa ko fi lu ne meew maag lépp yóbbu na ko dara jëy sëriñ Modou Ndiaye Guède passé wul ak man ak juróom benn junni léegi ku la yónni juróom benn junni yooyu ñëw xiif rek soo def woo ma ni man ndogu la jeex na léegi soo da xiif waaw ne la ndogu la jeex na ca Louga jaral la nga ñëw ci kudd fii nar fi ne ko per nee na nga jox ma damaa xam ne alali per sama ara la waaye yow alali gargot bi la loolu yi do alalu per de alalu gargot bi la gargot bi day liggéey di tukkaat ci gargot bi kañ laa mën a jot samay juróom benn junni xool ko muy mel ni looy bu ma ni kañ laa ko mën a jot waaye nga ñappaaral nii defale peer naa ci lan danaa ci xalaat naa ci xalaat nga ma toll ci man waaw ndax juruma ko nii ma toll Dakar gépp bu ko doon jaay 25 nii du ma ci weesu jar na ko juruma ko kay kon ak a ñàkk jom kii moo ko yore naa la ko jox ñoo bokk brigade xool ko cim
xool ko bi gàtt na nga tee say na nga waay doxal waay tey na nga ma sere say tey la mani doya da nga ndax jaga dox ak leb rek mani doxal ak moom leb la du tax nga yeb doxal ak moom moom kay du dox ak moom day cap ak moom naan ko ragun gun gu ndaj ragun gun gu ndaj ñàkk fay moo ji xam nga ni lekk lu bon a tax foo diwoo sa tànk yi weex tàll ci maaleykum piri maaleykum salaam ñàkk ful la ñàkk fayda sàcc yee nit ñu bon ndekete damay dem ñun toll sama gannaaw di ñëw di ma rompat benn par benn man du ngeen ma toroxal de da ngeen maa mën a toroxal ba jóg moom kay leneen lam la waxal gën a garaaw nee na yow commissaire ba daa am loo ko def ba mu tëj la ni na nga bàyyi sa wax ju bari ji nga wax ci def kudd ndax mën nga maa baab mënoo maa baax lan laa la def ba lay bàyyi dama laa jàpp xam nga ma ne nga dimbali ma damaa bëgg nga bàyyi ma laa la wax yow looy wax nii. man la dama ne nga may ma sama baat laa la wax mu ne tuug ya waay may ma sama jàmm mani tuug suñu doom yi yan doom yan doom mais madame doo léegi xoolal de li nga wax. situation yi man may ma sama jàmm laa la wax xoolu may doom boo xooloon ci doom yi doo ma def li nga ma def tey aka ñoo bot mani wóoyu leen ma fii yéen ñaar laay waxal bërëb bii ngeen toog man maa ko moom fii maa ko moom bu ma fi newul ku doo ko moom li ma leen di bëgg a xamal mooy takkewu leen woon fii say bi de fii bërëb bu jaayukaay lekk la takkewu leen fi woon say bi li may bañ nag dama daa doo tas du dëgg du fi tase may sama baat man wuy ma taxawul fi sëy bi mais situation tas du tàggoo bu dee tool bi fu mu la fekk rek na fa tas na tas may ko si baatam ñàkk nga fayda trop say bi bu dee tas na ngeen ko tase jëbiñ mu job na may ko baatam yéen ñàkk nga fayda maa ngi am ku ñu dégg ay du fi tase du fi tase. bëy sëy ban mooy tas. sëy ab sëy buñ takkee ci xuma ci jumaa ji xuma ci église ba waaw ba ci sama bërëb bi ba ko fee tas non soxna si tout sauf ça. tout sauf ça soxna si yow tamit lan la yow ngay tamit. waxal ngay waxal nga baal ma gis nga kii damaa bëgg mu may ma sama baat ci nii wala ci naa ndax mayu ma jàmm guddi mayu ma jàmm bëccëg bilaay sonn nga sëy bii nag dama cee sonn dëgg la coono bi ma ci am nag du ma ko deewaale dama koy yemale fi léegi léegi man waa léegi may leen ko ma ba wuyu ma sëñ bi ba léegi maa leen ñaan te yàlla tax may béykat wuyu waaw situation bu ne réew mi sax laay wax dugg na ca nga gàggan ci loolee am na day lii wax ci dama ciy wax. ndax ki ba àndal. ah mënee na ci boor bii. ay ki nga àndal day defari sëy Mu ne sëy bu ko fi indi yow wuy ma doomu ndey la ñun ñaari témoin lan day nan seede may ko baatam man yow xanaa da nga am lu la metti sa lu xonq li sa bopp jigéen bu la ñaane musoli on so mawla sonjuba yan furu dam mina kuma ganduma mi fora ni moye so mawla musoli so mawla gambra. ile konema ne bayiba ile konema ne bayiba furu gera dominale tinya be nyaara awa so mawla musolangalu so mawla ne ko teral naa say goro teral naa say njëkke teral naa say xarit taxul ma am jàmm en tout cas kudu en tout cas man pertuma teral naa say xarit teral naa say goro teral naa say njëkke taxul ma am jàmm en tout cas nga ne chérie en tout cas man pertuma ku may walu yaa xam man sonn yaa xam naa taay naa xam nga man ku may walu xam nga la laa bëgg dama bëgg ñi jàppante joxante ñaari loxo d'abord yomb na de jigéen day am fu la yow ñàkk nga fay ay bàyyi ma nii la. dama ne sëy bii tas amatul nit ki soo xasee ba nga amay njaboot da ngay xool gauche xool droite toog ngir say njaboot banneexu sëy ñetti weer la ñetti weer yoo su weesoo da ngay muñ te yàlla tax ok jibi dala la jàmm dëgg la wax dëgg jibi dala la jàmm ku jubóole na si sama doom de namu naa la daa mel ne damaa dégg sànq nga naan dangaa sonn dangaa sonn ci liggéey liggéey déedéet doomu day maa ngi ciy liggéey li góorgóorlu lan déet damaa defoon dangaa sonn kat waxuma lan man sonn naa bi kii laa doon wax sonn na ci jëkkër ji ay kon kon baax na ay jibi ñu ngi lay dalal ak jàmm jibi ñu ngi lay dalal ak jàmm ñu ngi lay dalal ak jàmm jibi ñu ngi lay dalal waaw ay ko du lu ngay def neex na merci beaucoup sa ceeb yi neex yi togg rek laay def yoon rek ngay def yow ko dellul na le ma waxtaan ak gan gi sa jërëjëf kay kontaan naa kii sama xarit la kii sama xarit la géey ngi nii jërëjëf dama ko fekk néeg ba moom ak maman ñu waxtaan ma ne ko nan dem sa per ca gargot ba seeti kuddu mu ne ma dama si sawar mu am ay projet yu rëy ma ne ko jibi mu ne ma Dramé ma ne ko suñu demee wax ko per mu wax ko Sénégal dégg ko Lamine mi ngi nii yaa ngi waxal jibi bërëb baa ngi nii waaye yow père waaw d'abord man seen ceeb yi neex yi dëggit
seen ginaar yi neex yi. dafay aw. yow maa koy togg de mën naa laa jege affronté la aji bi dafa neex moo taxee tey ma ne ko maman chérie tey damay dem fu mu toll nii si kuddu rek si per rek lekk ceeb yi neex yi. Billahi, mais nag xam nga laa leen yëgal le 9 août. le 9 août. incha allah au Grand Théâtre. ay yow wuy kaay kudd. ah yow bàyyi leen ma affronté ji bi waaw waay man waaye wuy ma le 9 août boobu moom nan la xam fay nga le demee 9 août. mooy la 10e édition la nuit du bazin. ëpp na te waa Futurs Médias. te sax Youssouma jigéen dee dee ñëw patron bi dee ñëw patron bi dee ñëw. dégg loolu patron bi dee ñëw. te incha allah rabbi dina métti. dina métti te yàgg Bamako dina wàcc. Abidjan ñëw. wàcc Burkina. wàcc Guinée. wàcc France. wàcc Amérique. wàcc et cetera. ñëpp wàcc bul fàtte waa Washington. waa dugg ne waa fii daal fii waaye dañuy waa wàcc. Pikine ñoom duñ ko wàcc waa Pikine fa laa dëkk moo tax man duñ wàcc waaw waa Pikine pourquoi duñu bu wàcc. entrée ba seere xam nga ni rek dëkk ba daa xaw a kii mais entrée ba man amuma VIP xaw ma amuma yooyu ak yooyu. ñaata nga koy 10 000 francs kese. 10 000 francs nii di jibi jibi yomb na waaw yomb ko nag yomb ko non du ma ak am yërmande xam nga na non du ma ko mën a yokk. xam nga lu waral loolu. lu waral lool ku la bëgg la sonal ku la bëgg noppal. dëgg neexul Pikine laa yemale. ndeysaan dama ne. Géejawaay laa yemale. soppe. jaral na ma. ak a yàgg bëgg ay soppee maa la ko wax soppe jaral na ma man ma def su ma soñoon sax ma def ko billet 5000. waaw loolu yëpp neex na mais man mi ci gargot bi te xam nga yëre yi may jaayee rek sama yëre may naa la mbubu. kan nga may yëre père may naa la mbubu. doomu ne may naa la mbubu. sama doom bi yow kii nga may la mbubb yéen nag soxla naa leen nag. bés dégg loolu ndax man damaa bëgg. ku mel ni yéen. xanaa la gisoo la maman chérie ak Djiby Dramé. waaw dunoo bëggante de ak a ñoo emante waaw xoolal jamono fu ñu toll nii. emante moo xew. ndeysaan mbëggal moo xew. dëgg jàppante leen waaye jàppante leen. biisu ko biisu ko jàppante biisu mbadee man sa xaaral père xaaral mbubu bi sax mu ne jibi sañoo loolu waay jibi sañoo loolu waay yoo laa koy jox. teelal lii doyen ba suba teelal loolu doyen ba waay jibi waay jibi non di non lii du dara lii palmaan la da ngaa mel ni yoobu sol garam boobu nee na waaye cooto waay nga nag mbokk tailleur yaa ngi fi daan mën a wàññi waay jibi yow non yaa ko moom te ni non mais sa may naa la mbubu xool dëggu lu ma wax yéen mbubu yi rafet ngeen sol ndax nuit du bazin dafa woote la nuit du bazin mooy nuit du bazin nag Djiby Dramé la fekkee ba ak maman chérie te ba pare nag xam nga su ma soroon benn mbubu si concert ba ñu ma ñëw assister ñoo may dàqale doonte ñu dañuy sol di summeeku pourquoi pas doo la am mbubu ko defee ñu naan la looy sol di summi ko sa jikko ji solal la ba noppi ngay sol di summi ko looy soloo ko summi si sa jikko ji solal la ba noppi ngay sol di summi ko nañ bàyyi xool te wuy ma te naa la xamal mbir de nii nga ma ko solo li nii bis ba man may représenté waa Fuuta maanaam sat taxaw te yuuxu direge bandiraɓe sehilaɓe kule fulajel ɓam yooleji ano bambe jel kuɗɓo jel Bammal day ñëw Bammal sohla bolloji mbolloji fotbal ñaar Aliou Ngousse sumi wolleji dégg lo bu boobaa ma awla de ni la yu maa rakkuma waj ma ko junga maa rakkuma waj ma waajatama xanaa xam nga neex na xanaa xoolal man maay def dama am ay jërëjëf jërëjëf jibi doo sol bi jox ko gay ko tegal ma ne gay kaay ma gis sama doom day dañ dem gay kaay waaw gay pour kii bi njiit laay lim njiitlu waaye dina la ko waaw kay waaw kay ma jarul passé jarul dara na futti rek ayca jaajëf ko tojuma fi sance nga de nu ma def nii da nga dul solu mais sance jàpp na la nag ko dul solo yow taamoo ko nag taamoo ko yii rek nga xam de xam naa ni baaru sa billaay mbasin la bii la moo la kii nii man damaa sant ni jibee ngi ñëw ma génn fii xanaa bëgg nga ah man defi ma génn nooy na nepp de ah maa ngay jaar fële sa jëm d'accord fi mu toll ni kay moom mën ngaa seeti maire yooyu mën nga ko def fobeere kaay ayca defal wengulu bi defal we mais patron bu coofe laa am nag mu ne ah dama ni kii nga tora ma ne ah Mbase jàpp na la yow yaa jàpp Mbase yow yaa jàpp Mbase mais Mbase jàpp na ñàkk kalaas jubóole nekkal leen ko ca amul géer amul géwal ñu nekkal ko ca séeri sama xol boo meloon ni man ñu nekkal ko ca man tamit ma nekkal ko ci ma Djiby Dramé dëgg neexul te ndànk mittiwul fan la fële day toj day def bës gargot bi la naan ratt tëj ko xanaa xam